Mangi sante yalla encore une fois mang len di nuyu aussi di nuyu toute la population sénégalaise monuma faté wazowal parce que ko ram yahya xamé ko zowal fajout ak basout donc mangi nuyu ñep ñi nga xamni ñi ngi ñuy sétal di la déglu nak pour nga laaj ma tontu la wa deug parce que lu mëna am rek moy ñu wax li fi né deug la jara jëf waayi que ni gonek basul gi gannaaw bi la lak de guerre daane nan nga dundé défaite bi ak liñ fi indi yépp man yaakaar nit ñi yaakaar ni sax malaak nga fi indi may borom lu wéx lool gannaaw dum bam la daane nak ak yi ngi def yépp waaw ma ngi rafetlu bu baax li nga xam ni laaj nga ko mu jëm ci sa défaite bi ci sama défaite bi nga xam ni am naa ko sama digante ak lak de guerre deux loolu dañ ciy mun a jàng xam ni lak de guerre daanul yahya ban yahya la daan ndaxte nag ki mu daan nii démb ci lamb ji kooku du man ko kan la ñu bari ñu ngi yaakaar ni lak yahya la daan kan la waaye ku mu daan ki mu daan du yahya kan la daan kon ndaxte ban yëkk ni démb sax bariwu ma kan mo bëre ki ngeen gisoon ci lamb ji mu mel ni ku yor mandarga yahya bu yaboo ñu jàpp ni du yahya waa kan la moo tax ma ne ki daan daanu ki daanu it daanugul loolu mooy la ndaxte ki daan moom dafa jàpp ni yahya la daan yow rek ñoo yab te nee naa la bariwuma woon démb yow foo nekkoon démb maa ngi woon zuwaaw ak faa bi yow loolu moom doy na waar de kon ki daan daanul kon ki daanu daanuwul loolu mooy lan nag yahya lamb ji pour mu mun a leer nañ leen ko teggaat tëggaat loolu day yomb de ñu xoolaat bés boo xam ni du taw waaye di lamb muy wicci wiccal te man samay rawaan nanguwul wicci wiccal loolu moo tax ma ne ki daan daanu ki daanu daanuwul ki daan daanu daanu ku daanu daanu loolu daal moom laa ci mën a wax dëgg la kon daal donc kon daal ki doon bëre démb du yow yaa ngi woon baax nañu dem aussi waat xel yi te xam ni ki daan daan daanuwul yahya daanoogul yahya daanoogul li ma waxoon ba tey joguma ci sa gell bu rëy boobu ba takk suuf sa homme sa kii bi ni takk suuf nga ne du yow soxna si yow de ngaa xamul mystique mystique loolu moo tax ngay wax waaye ki daan baanut waaw ki daanu daanuwul dëgg la kon boobu yaa ngi woon baasul loolu moom kenn mësu koo gis danga teg foofu sa baaraam 88 629 99 914 yàllu allo allo asalaamaaleykum soxna Souka nuyu naa la waaye fay naa la waaye suñu yëg ni maa ngi lay nuyuwaay maa ngi lay fay man laaj bi nga xam ne moom laa doon laaj quoi ginnaaw yàlla dogal na bon daanu nga ni affaire quoi waaw léegi yow comme que daanu nga léegi luy sax la quoi luy sax la quoi ndax da nga waxoon ne day combat sax sàpp nga bëgg quoi est ce que beneen bi yaa ngi koy xaar quoi beneen bu sax bi wala déet waaw xam nga li nga xam ni moom laa bugg muy loo bëgg yow maa waxoon ni te maa bëgg a ñaari combat de soc yoo xam ni ñu saf lay doon dëgg la loolu yaakaar naa ni ñëpp xamoon nañ ko wax naa ko ci télévision bi waaye nag loolu nag ginnaaw yàlla dogal na ñu jàpp ni yahya daanu na te sax man xam naa ni daanuwuma léegi nag damay bugg léegi damay bëgg loo bëgg ginnaaw benn combat bi nga xam ni ñaari combat de soc bii nga xam ni romb na bii nga xam ni bëreewoo ko ku yabu jàpp ni dee combat de soc la kon nañ ma may benn bu ma raxasoo rek génnee ko lamb ji yiki ni ñu jox ma Pape Mor Lo Pape Mor Lo men na way laa bàcc seeraas wala yaawu jaar wa ilaa yaawu jaar bul jaxase te maa bugg nga teg lu ma bu may wax newal maa ngi lay déglu
nañ ma jox pap mourlo xalé la dé wala ñu jox ma bacc séras ñu xamuñu dara wala salum salum wala sita sita man ñoñu mamun leena raxaso genn lamb ci ndax té ñi ngi naan Yahya na bay waye bala may bay dema bëggoon ñu tanal ma ñoñu yigi ni pap mourlo sax mo amul problème waw ki nga fa waxat tamit ñoñu amuñu problème mais sita xalé la dé sita sita xalé la xol na tank yi xol sama tank yi buma ëppalé yi du lool kon sita ay tank ndax té tankam yi sewna sama tank sewna té ñoo té bo xolé li tax lak daguer daan yekini dé yekini dé man mom la daal tank yek Yahya dé yi dafa sew lolo tax lak daguer daan kon yow da nga bëgg wax ni yekini dem na nek ko ci lamb yi li am moy waw ki daan wa daanu ki daanu daanu ko yo daanu wo fenn jeexna point final foko nom serré ra xoj wala yin geej fa Yahya Diopi fa Yahya Diopi bayi win lambin ala ngay bayi lamb parce que lambin wa magatin gatcha yin bo magati da ngay am gatcha lambin lamb wa magatin gatcha yin bo magate da ngay da ngay wa geja wayin jikinin jigati gin Yahya Diopi ay de sa bu neena da ngay def nank may ko da ngay def nank parce que ngay wax am nañu xam deguñu ko bala gay fa danin Yahya legui bala gay dal lay da gay fa danin Yahya geja wayin jigini ni Yahya yin kon sa wa di kon lolu day firndel ni geja way du sa fief dotuma fa duggu legui mala bal wa pikin oui ma yikini ma jox yikini degluma way ma sen ma sen dalay dan astaghfirullah tank ya dafa dej deug xolal len ma ma balde ma balde dafa meuna beure astaghfirullah dina ba amna doole tabarkallah waaw li am te ñu la moy nañ ma jox bac serance wala joxal la balle gay te ñu la jox ngene ya xaye job mo la jax mais bala ñuy jam ci wali pa yi doon reporter demb lamb ji muy pa abdou aziz mbay ak benen pa bi ngir yalla buñuy reporter ti bu ëllëgé nañuy wax ci lamb ta baña sam bay mbayan mais di reporter lamb mbeuri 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 ndaw yi kenn xamu ci kenn parce que ñi ngi lijeenti xaaliss buñu wara mëna am nan diw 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 xam nga tubaab buy sét télé ta comprendre wala ku déggut olof di sétane day défé né Aaron Nadia day défé né moy mbeur mi ñu mujjé daan Aaron Nadia mi ngi defé né lolu promotion la mais pay ñi ngi naan waaw Aaron Nadia bañ daan bërm nga na Aaron Nadia ben ñak dañé ma bu c'est Aaron Nadia on a bâti Aaron Nadia mané ko non non c'est pas Aaron Nadia c'est pour les sambay bayan kat dañu faté mbëri di sambay bayan ba daan Aaron Nadia donc lolu c'est grave bu ngeen di wax ci lamb wax leen ci lamb bekay mbay même lu mëna sambay sambayan mais buñ ñëwé ci lamb dañ né nañ yegg ci lamb ji wax lolu bekay mbay ah bravo ma faliku mandama tax ba la dégg nga par rapport ak ñaari pa yi doon reporter dem lamb ji ñoñu Youssou Ndour bu dé mi ngi may dégg na len dakk hein je vous en prie ñu dé ay sa ndiog ñu dem ci Wali Sek ak promoteur ye procès Wali Sek la ci procès ba voilà